الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير قديم وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki julli di bokki taalibe yi bokki daara Touba Zingonia ñu del siwaat di leen nuyu di leen ziara ci seen diinu nasiha liñ baaxamal ak yéen talaata bu ñekk ci waxtu wi waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mountakha Bassir di ñaan sun borom mu dolli ko fee yàggal lool tam ànd ak wér ak xéewal yaatu ba mu yéen tool sëriñ Tuubaa bi lépp mu jëfe ci lu kawe njortam noonu lañ ko siyaar itam sëñ Maam Mor Mbàkke Murtada mi nga xam ni mooy jëwriñu jitaay bi di jëwriñ sëñ Mountakha bitim réew di ñaan sun borom moom it mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér waaye di ko séentu it ci nemmeeku goo xam ni at mu jot dina koy nemmeeku kon sunu barab yi muy le 9 juróom-ñeenti fan ci weer wi nu jëm kon ñu ngi koy séentu fii ci daari Touba Zingonia ni mu ko baaxoo defee at mu jot kon ñu ngi ci séentu it mbokki taalibe bi yëpp di ñaan sun borom it li sun borom diggee ci barkeb siyaare waa ji baax képp koo xam ni teew nga fi sun borom defal loola wala sax képp koo xam ne aman nga yéene teew fi te teewoo sun borom defal la ko di siyaare bu baax sama sëriñ si Moussa Mbacke Mohamed waaye di siyaare sëriñ Diouf mi nga xam ne mooy jëriñ mbooloo mi ak mboolem ñi mu àndal liggéey boobu ñëpp rek di siyaare bu baax waa presse information yi ñu àndal liggéey bi sëñ Maam Góor Kan jiite ko sëñ Cheikh Sow ak ñi ko àndal ñëpp rek waaye di siyaare bu baax jëriñu jiitaay bi commission culturelle sëñ Nabi Gaaj ak sëñ Saliou Ndiaye ak ñi ko àndal ñëpp rek sëñ Aliou Ka kon di dellusiwaat rek kon xanaa am na mawdu boo xam ni moom lañ nekkoon ak yéen jamono yu weesu yëpp te mooy li ñuy wax ar-rasail muy jikko yu bon yi wala boog caay-caay yi nga xam ne mooy ne ci doomu aadama te gàllankoor muy yu biir yi ak biti yi te waxoon nañ leen yu biir yi ba mu jeex te yu biti yi lañ leen di yu biti yi ba mu jeex muy fes yi waaye yu nëbb yi ci doomu aadama lañ leen doon indil balaa ñu ci tàbbi nag danañ indi kon tuuti rek loo xam ni day jëm ci bis bu tedd bi ñu dëgmal itam di leen doolee siyaar baax ci weeru tedd bi itam rawatina kon fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk muy fukki fan yi gën ci at mi ni ko borom xam-xam yi nettalee waaye bis boobu kon di fukkeelu fan ba te fii muy àllarba ji nu jëm incha allah di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru tubaab kon ñoo ngi ci doolee woo ñëpp waaye di leen ci soññ itam ci teew ci bis boobee ndax sunna la waaye sunna waajib la sunna waajib nag mooy sunna la soo xam ne képp ku ko man rek war nga koo joxe muy teew kon ca jullikaay ba ca jiitu ba ca toppit kon mooy boo amee gàtt nga lewetal ko gàtt bi boo ko amee nga lewetal ko ginnaaw bu sa ilimaan lewetalee ba noppi ab gàttam am na ñoo xam ne nag doon nañ wax ni comme fii daa jiitoo Sénégal benn bis xam ngeen ni weer wi dafa feeñ fii dimanche bu leer nañ mboolem région yi ci ne réew mi yëpp feeñ na fi kon dañoo jiitoo Sénégal benn bis ci julli gi te xam ngeen ni bari na ñoo xam ne seen njaboot Sénégal lañ ne seen xarum tabaski foofa lañ ko daan lewetale waaye di dal seen xel lekk ci ni du dara ci nga julli tey ëllëg nga rey sa gàttu tabaski loolu ñu ci daal seen xel bu baax nga julli tey ëllëg nga rey sa gàttu tabaski du ci daal ndax gàttu tabaski des na ko rey ci ñetti fan yëpp muy bis bu njëkk ak ba ca topp ak bu ñetteel ba boo ci munta rey sam gàtt rendi sab gàtt te jàll ko def ko ca ba ca des ba tey baax na nag kon ñu ngi daal seen xel ci ni ku julli àllarba soo ko mënee nag li gënan mooy nga rendi fi sab gàtt waaye nga jox addiya sa waa kër gi Sénégal ab gàtt nag ñu wax bu ñu tëbaskee ñoom it moo xam sa soxna la sa fa ne wala say wajur wala say mag wala say rak soo ko mënul nga xam ne benn gàtt bi rek nga am te ma nga foofa itam nag kon boo jullee fii ba ci ëllëg sa itam Sénégal di julli itam kon sa ñaareelu fan la ba tey nga rendi sa gàtt tabaski loola dara nekku ci nag kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp xam ni loolu lu mën a nekk la gàtt bi defe naa borom xam-xam yi ne indi woon nañ ci ni muy mel ñëpp du jar ñu ci baamtuwaat julli gi itam kon noonu ñu leen ko waxee rek moom itam wax dëgg yàlla sunna la su am solo soo xam ni lañ ca sopp ca bis ba nag bokk na ca ngay def ay kàbbar ci bis bu ci guddi gu jëkk gi rek buñ nee suba la julli ngay tàmbali def kàbbar yooyu bu doon bisu kor yi moom da ngay kàbbar ba ñu xëy julli ji ba ñëw rek waaye bu dee bisu tabaski nag
dañoo bëgg kàbbar yooyu ak sàbbaal yooyu nga continuer ko ba ca ñetteelu fan ba muy allahu akbar laa ilaha illallah allahu akbar walilahi alhamdu. loolu sunna la soo xam ne suñu feddali la kon képp koo xam ne yàlla dogal na mën nga ko rawatina booy génn di jëm ci jullikaay ba nag bokk booy génn di jëm ci jullikaay ba ñi nga àndal ñoo xam da ngeen koy yàlla wala da ngeen koy biral la gën mooy ngeen dagg waxtaan wa tey def kàbbar yi nag ba kera ngeen di yegg ca jullikaay ba. bokk na ci lañ ci sopp kon koo man nga sangu farata ni ñuy sangoo farata waaye nga sol lu bees la gën a yees ci sa yére gën caa rafet bëgg nañ nga sol ko boo amee lu yees moo gën boo ko amut nag nga sol la ca gën a set rek gën caa yéwén. loolu ba tey sopp nañ ko ci bis bi sopp nañ ci bis bi itam nga dundal ko ci bégal sa njaboot maanaam li ñuy wax feet bis boobu sallallahu alayhi wasallam danoon bisu tabaski daa mos a jot mu ni xeet wu ne am nañ feet waaye nun jullit yi lii mooy sunu feet kon bis boobu bokk yi jar na nga dagg sa liggéey nag soo ko sañee li ñuy wax jël férié wala permis loolu kenn ku ne bis boobu war na la ko jaral ndax mooy sunu bisu feet nag ginnaaw ñi ñu nekkal yor nañ jeneen diide te dañuy feetu bis yooyu ngay ànd ak ñoom di ko feetu ci ek sëñ te bañ ndax buñ la nee tey doo liggéey si feet la mu faaw nga toog kon bu sa bis jotee yow nag war ngaa jàpp ni sa diine ngay dundal nga jël bis boobu nag ci sa férié bis yi nga xam ne yaa ko moom nga dundal ci bis boobu. loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp ni ab jullit daa war a fonk diineem ci noonu daa war a bëgg diineem itam te ñi nu nekkal kat xataluñu ci dara lu cëpp kon lu ci manqué ci ñun la manqué. kon bis bi mi ngi noonu xam ngeen ni nag ren ji itam dañoo bëgg mu teel lool ndax yàlla daa dogal bis bi am seen pomuñ ci def moo xam ne dañuy tëj yoon yi bu fukki waxtu jotee muy 10 heures kon bëgg nañu bu 8 heures demi jotee rek ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu dimbali ñu teel a ñëw teel a julli si lañ fi kàddu yi ñu fay jottali ko joxe julli ga balaa 9 heures wala boog lu topp ci 9 heures rek ñu mën a tàggatoo yewee ko kon 8 heures demi daal gën gaa yeex bëgg nañ incha allahu ñu taxaw ci kanam mbooloo mi daal di taxawal julli ga kon loolu itam ñu ngi koy fàttali ñëpp di soññ itam ñi nga xam ni ñooy yor organisation bi ñoom it ñu gën a jiitu si gën a teel a ñëw loolu ñu leen ko son kon fii ci daara yi Touba Zingonia nag la ñuy woote googu kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp xam naa kon ci tënk ci loolu rek bis boobu daal noonu la demee bëgg na itam nag ku cay ñaanal sa mbokk mi nga taseel saa boo nuyonteeg moom ci ñetti fan yooyu ngeen ñaanalante aw yiw taqabbalallahu minna wa minka ak ñaan la te gu gàtt la te yomb na yal na leen yàlla nangul te nangul nu muy jaamu yàlla yi ñu ci def kon ndax bis bu am solo la boo xam ni alxuraan da ko tudd suratu Kawsar wax nañ ni julli googu ak rendi googu la ciy wax fa salli rabbika wanhar nga julli ci sa borom te nga rendi kon mel na ni lu am solo loo xam ne alxuraan tudd na ko sunna waajib la kon daal bokk yi julli gaa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp teel a ñëw joxe ko di ñaan suñu borom luñ ca joxe it mu nangul ñu ko. xam naa kon ginnaaw loolu itam kon ñu wéyal rek li nga xam ni kon mooy mawdu bi ñu nekkoon te mooy ni nga xam ni rek noonu lañ waxoon ni sëriñ bi noonu la bëggoon ñu mel ni moo tax mu doon ñu indil jikko yii nga xam ni yi mën a ne ci doomu aadama di ko gàllankoor mu góor taalibe bi fexe ba jikko yooyu génn ci moom xam yu fes yi la niñ ko waxee woon bu jiitu ak yu nëbb yi kon yu nëbb yi it indil na la ko dina la ko indil benn par benn doon nañ indi sax ci jitaay bi passé li ñuy wax kon alkibru muy rëy waaye dañ ci jaaral rek ngir mott li wax ji ndax wax ji daanul woon mu ni kon fal kibru ahsama rasaili jami li annahu yaqdahu fi diin mutiya wa xayruhu min al bawaaxi in hasal fa innahu yujibu qathan fil amal mu ni rëy day na nga xam ni moom moo gën a màgg ci mboolem bakkaar yu mag yi nëbbu ci biir nit caay-caay yi nëbbu ci biir nit yëpp rëy moo ci gën a bon ndax moom kat dafay jam diine maanaam diine doomu aadama lay yàq bu dee yeneen yi ci des nag dina koy indi ci kanam yooyu lu ñu bon ñoom jëf la ñuy yàq maanaam jëf ji ngay jëf jaamu yàlla la ñuy yàq waaye rëy moom day yàq pas-pas maanaam day génn nit ci diine lu yàq pas-pas mooy li génn nit ci diine wala yaasu billahi kon ñu xam ni rëy moom mi ngi noonu kon noonu la bone nee na nag lan mooy rëy mooy wa minhu doona rëy bin alxayaau ani tabiiya kaza lixfaaw lil xaqi mislu raddihi wal isdira li ay insaanin day takabura nee na rëy daal bokk na ca ci lu amul benn sikki sàkk mooy rus a def loo xam ni
loo xam ni daaw nit ñu baax ñi daawuñu ko rus a def nag nga rus koo def yow ngir rëy masalan nga dem ca marché ba duggi wala sax nga ñëw soxna si wérut mbaa nekk fi nga dugg ca waañ wa togg yooyu yëpp xam ngeen ni way rëy ji mën na koy kii nag waaye loolu nit ñu baax ñi sax dañ ko daan def kon nee na loolu ku koy def rek kon yaa ngi am nga benn tomb ci rëy wala ba tey bokk na ci rëy ngay nëbb dëgg gu ne ci yow goo xam ni xëy na bu feeñee da nga ci am kersa nga di ko nëbb nga koy nëbb ak ngay koy delloo itam ngay weddi dëgg gu feeñ ba noppi maanaam nit wax dëgg nga weddi ko ngir rëy xam dëggu xëy na ci yow la jëm si mbaa lu lay nuru lu lay suufeel nga di ko delloo loolu rëy la wala ngay xeeb doomu aadama yaakaar ni yaa ko féete kaw loolu mooy dëgg rëy moom itamit ngay xeeb nit kon nee na daal rëy mi ngi noonu nga bàyyi ko nee na nag saafara sa mooy dawaa uhu xilmun bi annama hawa takwinuhu min al baraya fistiwa falasta ya axi tafuuxu ahada li jahli xaatimati amrika xada nee na day saafara rëy mooy ngalawaay nga xam ni sun boroom de sàkk gim nu sàkk nu nekk nun ñëpp noo ci yem nag ndax su fekkee ni yaa ngi jëf loo xam ne jàpp nga ni wala mel nga noo xam ne jàpp nga yaa féete kenn kaw it nee na loola day waroo ko jàpp ndax xamoo sa mujj nu muy mel xamoo looy mujje ni nga mel tey xamoo ëllëg ni ngay melam déet te doomu aadama ci ak mujjam rek lañ koy àtte ndax yéefar bi lu mu bon ak lu mu soxor ak lu mu yàq bu tuubee dugg ci diine kenn xoolatu la jàll naka noonu itam ki nga xam ni kon mi ngi woon ci lu baax moom it saa bu ko saytaane jekkoo rek ba mu jëf-jëfi yéefar jëf caay yu màgg yi day daal di bokk ci way yées ya kon loolu saafara ci boo xamee rek kon duutoo jéem a yëkkati sa bopp ci kaw kenn ndax nee na kat sumal wa'idu laahi fi nasil kitaab li mutakabirin sadidun bil hasab wa huwa lasi ahlaka iblisu lain nausu minhuma bi rabbinal muin nee na day dël bi nga xam ne suñu borom dël na ko way rëy ci alxuraan boo fa demee di nga gis muy leen fay tëkku mbugal mu méttee métti moo xam ni moom la leen di xaroo ëllëg te suñu borom nag lu mu wax rek dina ko def ndaxte ne kat rëy moomu kat moo alagoon iblis bi nga xam ne tey képp ku nekk ci ak caay-caay wala lu bon rek mooy sa njiit ab taalibeem nga nee na moo ko alagoon de kon nag nee na yàlla na suñu borom musal ci rëy ci boppam ak iblis moom yi ci boppam nag nga xam ne moom rëy ko alagan nga xam ne moom xam na fa mu jëm waaye ku mu ànd rek lay wut nee na li tax nga war a jàpp bàyyi rëy itam bokk na ci kon xat kunta xablu nutfatan mazdarita wa sirtu baadu xaamilan azirata suma tasiru jiifatan xasirta muntinatan xabihatan xaqirata nee na doomu aadama daa war a bàyyi xel ni moom day benn toqum ndox rek la woon boo xam ni bu am xet la goo xam ni ku mu laal nga raxasu maanaam daal sobe la te la ngay mujjee itam mooy boo ci jógee ba nekk doomu aadama dox ci kaw suuf it yaa ngi ëmb toujours ay sobe yoo xam ne mi ngi ànd ak yow yoo xam ne suñu borom a suturaal rek waaye saa du ci génn rek nit ñi daa wàcc la fa te yaa ngi ànd ak moom te mënoo tàggoog moom nee na kon kay ki meloon kay dëgg-dëgg wërta jàppee boppam ku rëy nee na te la ngay mujjee itam kat mooy médd rek moo xam ni mu xeeñ xunn nga mu sobew mu am sobe mu xeeñ mu xeebu kon nee na loolu képp koo xam ne xam nga ni fa ngay mujj ndax kat ni nga xam ni jur gi bu ñu faatoo ñu sànni leen ci àll bi ñu nekk médd doomu aadama it noonu rek la mel nag yàllaa ko suturaal ba dañ koy def ci biir suuf waaye biir suuf it melokaan woowu rek la fay nekkee nag bu suufee woowu la fay nekkee kon nee na kon koo xam ni foofu rek ngay mujj nag nga la waay kon waroo rëy nag ndax la ngay mujj nga xam ni kon lu xeebu la kon rëy waru la nee na antum banu aadama fii ma utliqa wa huwa min tiini turaabin xuliqa nee na kat da ngaa war a xam ni itam kon doomu aadama moom ñoom ñëpp ci suuf lañ tëne sun maam aadama son maam aadama mooy wayjur doomu aadama yëpp te sun maam aadama ci banub suuf lañ ko tën nga xam ni foo ko romb yow doo ca bëgg a jóge sa tànk kese waaye faa nga war a sol daal sax war ko jóge foo ko laal itam faa nga war a raxasu ban boobu te nee na ban boobu noonu mu suufee nag doomu aadama daa war a jàppee boppam ni moom foofee la jóge kon foofee noonee la mel kon ba tey loolu war naa tax doomu aadama
war a génne ak rëy ci moom. mu jàll kon ci beneen bi ñuy wax al ujbu muy aaw muy gis sa jëf naw sa jëf waaw ba rëy la woon rëyal sa jëmm bii nag moom naw sa jëf la. moom it mu ni ama dawaul xoj bi fi ma nuqila an ya'lama al aabidu anna al amala laysa lahu li kawnihi mudallala wa annahu yumkinu an la yuqbala. nee na rëy naw sa jëf nag moom itam bokk na ci bàkkaar yi gën a bon ndax moom jëf lu mu bari bari ak lu mu baax saa boo ko gindikoo gis ko rek gis ca sa bopp rek da nga koy day yàq lépp da ngay ñàkk lépp. nee na la koy saafara nag mooy ne jaam bi daa war a xam ni jëf ji mu jëf moom maanaam moomu ko ndax moom dañ ko tàggat rek suñ borom da koo tàggat ngir mu jëf-jëf ji rek te xamul sax nag ginnaaw suñ borom da koo tàggat mooy da koo jox kartan jox ko xel mi muy jëfe jox ko loxo yi mi koy jëfee jox ko tànk yi muy doxee jëm ca xam nga loolu lépp lenn ci sàkkalu ko boppam kon moom kuñ tàggat muy jëf-jëf ji la rek kon nag jëf jooju yaakaar na nee lu mu bari waroo ca gis sa bopp te it ginnaaw jëf ji sax moom da nga koy jëf ngir yàlla ba noppi te xamoo sax nungu na koom déet ba tey loolaat yaakaar naa jërul nga ca gis sa lu jëf ja bari moo tax nee na xamoo sax suñu borom ne ko nungu wala déet te nee na wa annahu ma saala sa taqsiri fiihi walam yaji bika naqiri fi jan bi ma alayhi min xaqil jalil balam taji bi daratin wala fatil. nee na takat jëf jiitam na nga xam ni ginnaaw yow toujours ku ca gàttañ lu nga ku gàttañ lu ci jëf gi ga ba doo ca dikkee sax lu toll ni naqiir da kon misaale ni doomu tàndarma kemb la ca biir kemb ba noonu mu tuute noonu la loolu mooy naqiir. te nee na borom gàttañ lu mooy maanaam jëf ji ni nga ko war a na jëfee manan nga ko jëf nu gën a rafete noonu nga jëfe ko nu ko yées. nee na te loolu nag ñi ci mucc bariwul maanaam jëf ji ngay jëf muy jaamu yàlla gi wala jaamu yàlla gi bari na jaamu yàlla kon du julee ko war rek waaye joxe sal ci yoonu yàlla ak laabiri nit ñi ak jàngal nit ñi ak yooyu yëpp ba ci li ngeen def nii di jël lu baax di ko tasaare loolu lépp ci jaamu yàlla bokk waaye neen lu ci ne rek boo dee xool na nga ko mën a ne woon dëgg defoo ca daal sax man 100% kon nag yow comme li nga mën lépp defoo ko ci wàññi nga ci la nga ci mënan nee na nga la waay kon jëf jooju waroo koo gis war da ngaa war a jàpp ni yow defoo ca lu toll ni naqiir te mooy li nekk ci biir tàndarma. te nee na ci àqi suñ boroom itam joxoo ko ca lu toll ni zarra bu dañ koy misaale lu tuuti ba kenn mun koo gis rek lu tuuti ba mënis ko gis loolu mooy zarra wala fatil ba tey mooy doomu tàndarma bi maanaam rëdd wi ne ci biir wëñ ngay tege ca kaw dañ ko misaale fatil waaye loolu lépp ni jublu rek mooy kon tuut goo xam ni kon tuuti na ko te nee yow li nga jëf sa àq ji nga jox sa borom maanaam matul loolu ndax suñ borom kat lim defal jaam bi dafa rëy wa ansaakum wa jaal lakum sama wala absaara wala fitada wa qallin ma taskuruna. nee na suñ borom moo leen sos moo leen defal dégg moo leen defal gis moo leen may am xel xam nga yooyu lu ci ne rek suñ borom bu ko neexee gis nga sax bokk ku mel ni yow mu xañ ko yenn ci yooyu kon bu la defalee yooyu yëpp li nga war a dëkke kon mooy di ko sant guddeeg say bëccëg ba doo tal nelaw te loolu defoo ko. nee na ñu néew ñooy sant kon koo xam ne yow matale woo lool nag ca dëgg-dëgg. alhamdulillahi alkarim sinan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li anno qad saxani li watanin bi nafa maa qani